As-salamu alaykoum, interne chou Sen Media TV, nyon gen lèn dija je fèl, te di lèn wak gen wèy di abonè te chan bi, vide wèy wèy blèn kèy faten aoun fawon de lèn kèy emè, bou bach a bach a bach. Gen de Senegal gen kame ten si mwèy Moussa Ndiakate, Moussa Ndiakate nak ay media binden nan nim, yek gen a fòf te Frans, aktuelman Moussa Ndiakate, man gen fòf te Lyon. amna tamit bi yenen media yo xam ñom sax da no wax ni Moussa Ndiakhate yi mom def na visite médical am ba pare def na visite médical ba pare li ci dess rek mom moy mu signé contrat bi nga xam tan si mo wara dox ci diganté mak Olympique Lyonnais comme ça mom gaéné Sénégal gi mu joggé officiellement ci Nottingham Forest ba nga xam tan si fa la nékkone fofu ci Premier League anglaise ba pour ci bi nga xam tan si moy Massamba Ndiaye item nek fofu ci Clermont Foot barki dem nak ma leen doon wax ni leen mom Massamba néena mom bu dé day togat fofu ci Clermont Foot Mwen daf ko lerni da fay don portye tuteler. Nenan ak ay ajanm nyingi ligay ti lolou. Paske mwen Masa Mandjayi da wanen abopam te ku merite don tuteler la. Gan nan gen ek ay Medjayi bin nou nan yu faf te Frans, ni kler mwen fout devin. Sen kany Masa Mandjayi mwen mwen fay don tuteler. Wala gay nenan mas mwen ansyen portye tuteler. Boudèfar Ersan Abouches bi, mòm mwoy don titilèr che kan yu Clermont-Foudy. Nè nan te wò bòr nou, mòm lè nye toftal chou mòm mounèk dezyen portye bi. Nè nan nye nan ganna wòl Clermont-Foudy dey rekrite benen portye, mwò dadi nye wò dadi don troazen portye bi. Min yon nou gaye dewen, masan man jaye dey titilèr, fòk che Clermont-Foudy, nyòm nan kham geni wati nan yon, uh, che lik debè. information bobu nak buñ ko jotee gisuñ ci mori jaw lol nak gaay day gëna uh, firndeel uh, li nga xamanteni ci dal mom lañuy ñaaw njortu ni mori jaw dina joggé ci Clermont Foot parce que mori jaw am nay club yo xamanteni ci bëgg nañ ko wala gaay mom mori jaw daal jàpp naa ni ku mérité dess fofu ci Lik 1 bele, paske da w boku neti, poutye yin kame ten si nyo gana wane sen bop pou mounen ak mori jao bobe dal, amna yi kleb yo akam nyongi won ti dosyem, dja pou nan ni, mounen mori jao dine bouje, paske demen masam men jay lan wak mwenen ek tutler, ti kan yu klermon foti. Ganyan dek yin kame ten si mounen pab matar sar, mounen ak milen ten rey pou Tottenham bi, dan kol laj niko pab matar yo, milen defensif, wale milen offensif, ban mounen genol, ban mounen se preferans ti bir ten rey bi, mounen milen offensif, Milyon ofansif man mou mwen genel, paske demoy bagi di dimbeli sa mwen ekip, nyou dugal ay bi, mwen genel mwen gaye moun pap Matassar, lor lorotel, moun ansen jour bou jenera chon futbi. Bude lounel oro bi, ekibou Kabdes Kheliya, mwen mwen tensi moun mwen Georgie, ham gani nyom Espanye la nyay dadyel ti wichem de finali, mati bo incha Allah dimash la. Nyom nak Georgie Zen Portier, mwen mwen tensi mwen mamar Dashvili. moom nee na jour bi nga xamante ne si mooy kaw des xel yaa nga xamante ne si compatriote am la nee na moom kundu moom kese moo mën ekk bu Espagne bépp voilà gars yi moom Mamar da ci villes yi ko wax nee nga ay Pedri ay Lamine Yamal ay ay Williams bo yoy ñom ñep équipe bëpp daal bo leen bolé néna Kevdes Khilia mo leen gëna tang mi ngi nonu gaay bu portier bi fim toll ni dafa melni ko xamanteni si bëggul match bu yomb ci mom parce que Espagne ak nim disé Espagne xal yi nga xamanteni si ñofa né mom portier bi mom ci bo mu ciokas leen sanni leen xër né leen Kevdes Khilia kessé mo leen mëne yeñ ñep gaay Mamar Dachevili est-ce que mbir mi dina mujjé yomb ci mom est :fra ce :fra que :fra mbir mi dina mujj yomb ci moom en :fra tout :fra cas :fra daal gars :fra bu la Espagne mi ngi yi mi ngi di daw ci diggante ñi nga xam ñooy joueurs ak waa Espagne seen portier bi mu nekk Mamadou Chedeli moom ay xam day dimanche la [r] voilà :fra match la boo si portier bi ko ci xel bu Se yon jor bi yon khametensi nak atakan pou tangi djer, lò moun ek mekatat jebi yon khametensi. Fin de senon bi, toj nan Mets, paske moun fadon wane bopom, moun nek tou ode bi fim tol ni, moun kwe yengel, moun jor bi yon khametensi che jorje la nek. Nyen khametensi nak gaye nyom nyon ywa Monaco, denko bege. Gaye Monaco deno bege djeni mekatat jebi yon khametensi, jor la bo kham, mange te ekip nasional pou jorji, negos tamil jor te FCM Mets, nyom nan Mets watina, nyos en yon jori, den fayou djege, moun mekatat je ak li moun ek denif ki orebi, djap pou nan ni, dou fades. Wala, dou fades, denif fadyoge, Monaco nan nyom denye renforse, wakam geni denye foupoli. Ligue des Champions, nyom aktuelman, nyong iti, dosye ou jor, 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 wak bobo. Olimpik Dam Marseille, biyan kame ten si, nyom it ni givout pou renforse ou, nyom nak entrese wou nan nou, ti jor biyan kame ten si, moun jor ou Manchester United le, ten able won kofof, tche ketan fe, moun ek Madden Greenwood, Madden Greenwood gay, nyon k Olympique de Marseille dañ ko bëgg Marseille nak buñ ko amé mom japp na li dina bax ci ñom waala mom Madène Greenwood dina bax lol lol ci Olympique de Marseille ñi nga xamanteni nak ñoy Manchester United ñom 40 millions d'euros dal lañ bëgg ci sen attaquant bi nga xamanteni si mom modi Madène Greenwood nga xamanteni si jël nañ ko ci sen équipe ba ñi nga xamanteni nak gaay ñoy Chelsea Nyonm anonsan nan yon, ni definitivman jor bi yon khametensi marokan la mounen akim jes mounm djogene fe. Legen ak gay Galatasaray, bomnen kon fufte tirki, nyonm sinyen nan ko definitivman legi gay Galatasaray, nyonm nyonm mounm jor bi yon khametensi mounm akim jes. Chelsea bobo anonsan nan tamit ni, sen jor bi yon khametensi mounm Ian Mattsen ten able won kadaw. Ti klop bobo yon khametensi mounm dote mounm, mounm djogene se Chelsea. Wala gay yon Chelsea, kham len nan ko, nyon khametensi tamit nyon yon Aston Villa, nyonm ofisyalize nan yon Ian Massen nèk Aston Villa nèk kou jenre te tel si, chou sombo Hametensi tol nèk ki 44 milyon drou. Poul ga bi, Hametensi moun defa man yi ganyu ganyu chou QS bi ti poj bi, mounèk Lionel Messi. Messi bo mounèk sanki ben journalist Arjantin nè nè, blesirou Messi bidal dayi tey khel. Paste Messi, wa Arjantin libere nèk kou mèm delou se kerem, fòf la yi defay entrenman yun da wèm. Pounèk dan kou yi bayi boum wèr, mounèk delou se wèm. kontine li lege, kontine ak ekip bi, Messi bo mwenek amne yenen meja yu bindou, fòfche Argentin, dan ni Messi, din mwene jogante karde finali, wala, din mwene jogante karde finali, mwenenon li gaye poulga bi, chi kius bi, chi poj bi, le blese, mwenek na gaye njakre, paske Argentin san lyo del Messi, wala, gaye njakre, fò djar da fay am. Nye hameten si nyo so yi uh, Manchester United, dan like yi ranforsi sen estaf teknik bi, kom li mwenen konon wakè, antrener bi, nye hameten si, mwenek fòfche Goethe-Hegel, Mom defay rejoindre Manchester United. Wala mom lak antrener mingoutou do rene akey. Mom defay rejoindre estaf teknik bou Eric Ten Agbi. Ganna ou mom lak niye hameten si nyo ywa Manchester United dene nye sinye Routvan Nister Roy. Mom lak antrener biye hamwe rene akey se konfirme Manchester United dene kwe sinye paske dego amna. Dego amna mounen ke Manchester bou akhamde renforse estafan biye nye seno biye hameten si mom lani degmel. Jonathan Ta bi nga xamanteni ci Manchester United bëgg nako Bayern de bëgg ko ak yeneen club ba ca Arabie saudite bëgg nañ ko moom nag défenseur allemand bi nga xamanteni ci ca Bayern Leverkusen la moom mom néna dal Bayern ni la bëgg dem néna Bayern de Munich la bëgg dem wala gaay na joxna accordam ñi nga xamanteni ñooy ñoy manki ñey fim tool ni nag nénañ gaay diggante Bayern Leverkusen ak nye Hametensi nyo bayar ne Demenik, nyo nge wakhtan, nyo nge wakhtan pou mwem champion dalmanj bo bo, nye di bayar ne Demenik, mwen ko jende che bayar liver kesen. Ansoufa ati bie Hametensi, gana wap prem diyeche ak Brighton, dafa del soufav che Barca, nye Hametensi mwoy ekebom. Ansoufa ati bo bonak, nenen yo wap Barca, khamal nan kodi, konti wounjitou mwom, chi sezon bie Hametensi mwom leni degmol, mwonek na gaya siyasyon mwom mette bo Hametensi, mwom ans Me finm tol ni gaye, niriwa basa, denan ko able wat, bou feke mounon ko jaye, paske gaye, basa, konte wouni chou moun. Lame ni yaman lak lan nan ko chi namba ten bi, niko nimuri dis bi, nene nyou, yaw yako idjeli di. Mouni nimuri dis bi, aktyelman, dis bi ansou fati moun kou moun, nene dis ou ansou fati lè. Nene man lame ni yaman, don tata may reve di sol nimuri dis bi fi ki basa, me dis bi finm tol ni, ansou fati moun moun kou moun. Nyouni kwa mese ek dame bi, yon hame ten si amgoko, Dekro chen goko, nan goko yege, mouni daman don genne che, daman antren apapare di genne, chilen moko wakye, nyo wak moko mokontan trop, mounen ek nèk presyon bo hamen ten si legi, wat chen wak, kom sa dinan moun koncentre ou, a 100% orebi, moun lamini yamal, lol la wak genna ou, bom ame egzame, nyen nan non loko yege. Nyon nou kanak Jez Olympi ki, mouni J.O.I., ken nou konveke wou le di? Mouni waw, lol ou mou genne che man, sak paska man, ma pa de ou loun pou rnyo konvekeman. Paske aktuelman man yon oure bi, ta kham gen ren li mo foupol da fa bari. Li mo foupol ti ay minute da fa bari. Ak sa ma aj, wala genoul ti man djap nan ni mo foupol oure. Bo mo foupol je Zolimpigi, lolo moun moun tak dal euh, madad ni, bo mwen ken nou konveke ki ze Zolimpigi. Lame ni yaman len yon lak yo ti Messi, mouni Messi, moun nek le meyir jor de l'histoire. Nene yensay nek de may gis nyon may kompare ak mounm. mu ni loolu incroyable la mbégte wu rëy lay def ci man mais loolu daf may jaaxal parce que man mënuma comprendre ñuy jël kenn di ko ak Messi muy man ak kum mënti doon ñu lay comparé ak Messi nee na loolu mënul nekk parce que Messi li mu def ci football Messi kenn mënu koo tëkkale ak keneen kenn waru koo tëkkale ak keneen Messi moom kenn la Messi moom kese la yemul ak keneen Messi est il Messi est le meilleur joueur du monde moom Lamine Yamal loolu la wax ci Pulga bi. Nyen kame ten si nyoy A7 Milan sen digentek nye di real madi dilba sotina. Nyom A7 Milan ak gaye yeketi nan yo. Optional dasha bin kame ten si moun andon ti prebiyan kame ten si. Euh, Balen real di al Alex Ximenez daftye andon. Prebiyan ak gaye tol lon ti 5 milyon dilo. Nyom wa A7 Milan yeketi nan ko. Leg Alex Ximenez sen jor le definitivman. Nyom la senyal nan ko. Kontra bo kame ten si da fay wara dembo 2028. Mwen yon nou gaye Alex Ximenez leg jor ofisyal.

Moun moun di chosolou. Chosolou nan ek gay si kontra bi, yon kame ten si sinye noko. Foftya Algarafa, dayi ware dembe 2026. Amne ben at bo kame ten si opsyon lay don, bo kame denoko mwene yobbo. Be 2027, bude tet nan Algarafa, ban kontan, ban yon amatimoun konfians pou dadi weyel digante bi. Men genon nou gay, Sen Media TV le, weylen di abone, di eme, blen nekho stamit gen di, patraje.